décortiquer ak suñu analyste le grand chroniqueur di Daouda Djigal Daouda fi ñu koy dooree sax ak mooy yéenekaay boobee di l'Observateur moom nag dafa mel ni ñëwaat na daal di ñu nettali li xewoon démb ca ndajeem conseil des ministres ginnaaw bi ñu gisee nag mu mel ni ab coow sax ndaxte moom président Bassirou ab bataaxal la génnee tabb kii di soxna Mimi Touré mu daal di ko superviser waaye jiital ko coalition moo di Diomaye président ca wàll ga Pastef ne moom loolee di ci dal soxna Aïda Mbodj la ñu fas yéene daal di reconnaître lan lañ mën a jàpp exactement ci li l'Observateur génnee tey ci xëtam de façon très concrète. baa ma nag maa ngi ak yow peut-être parfois maîtriser nga ma mais parfois doo ma maîtriser. Et surtout nag bu amee yenn information yu ñëw. pour nga xaar man ma nekk ka koy relayer. sincèrement pour vous dire vrai am na si yoo xam ne moom bu ñu ñëwee. dinaa la wax lay fee. waaye am na yeneen médias yoo xam ne bu ñu ñëwee. je préfère que nga wax man foofu laa toll. tu préfères que man ma wax. waaw man dinaa bëgg di jële ji xibaar waaye bu xibaar ñëwee. man dafa am yoo xam ne ñoo ma doy. xibaar bu ma doyul mënumaa nekk kenn koo xam ne damay jàpp di partager xibaar gi ni mel. boo ne woon ma li Libération wax de dinaa ko jéem a xool parce que doy na ma. mooy sama dose mënumaa xëy suba te ndekkiwu ma ko. kooku je sais que moo ngi ci informé juste et vrai. ay beneen journal boo andi rek. ne ma Daouda Djigal wax ca peut-être dinaa xool yor-yor dinaa xool Le Soleil waaye daal bu ma la ko nëbbulee. maanaam temps ak wax ak jottali sénégalais ñu xam diñ naan bu ñu sukkandiku ci diw léegi nag boo andee foofu man ma joxe sama xalaat. kon léegi nañ ko pàccaalal ndaxte maa ngi ak li l'Observateur bind. moom nag nee na depuis bi ñu ko falee mu doon président de la République boobu ak léegi moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu ngi soog a ñëw ci ab costume am institutionnel jëm ci wàllum stratégie politique. loolu nag ñu ñëw ci lors du conseil des ministres bi nga xam ne amal nañ ko démb di fukki fan ak ñaar ci weeru novembre nee nañ le chef de l'État a surpris ses collaborateurs en livrant mu daal di fa yëkkati ay message boo xam ne it nee nañ ànd na ak leerté. nee na nag il reste fermement attaché à sa coalition du Diomaye président malgré les remous internes et les tensions apparues avec son premier ministre. ci gàttal daal ci li l'Observateur dindi mooy moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye nee na daal mi ngi wéy di wane avec beaucoup de fermeté ak attachement bi nga xam ne am na ko ci coalition Diomaye président. bon man li nga si andi. ni ma koy waxee saa su ne damay ñëw si forme. et mosoon nga maa andil ñaari fan si ginnaaw ñu ne lii la Ousmane Sonko wax l'Observateur andi ma ne la ndax waxu l'Observateur la wala waxu ka Ousmane Sonko doon waxal la. Bamba dañu naan avant tout. est-ce que réellement gouvernement Bassirou Diomaye Diakhar Faye Sonko ndax bi ñu ñëwee si pouvoir bi boobu ak tey ndax seeni info moo ngi wadd ba kenn ku ne jot ci non. waaw li ñu koy gis moom bariwul. amul. bariwul mais dafa amul. ca pale ba. dañ ñëwoon Yérim moo fi ëpp xam-xam. day am information bu kenn amul. dañ la waxoon ne Madiambal moo fi ëpp information day am information bu kenn amul. le duo Bassirou Diomaye Diakhar Faye Sonko depuis bi ñu accédé au pouvoir ba tey pour la première fois ma dégg ñu ne am na journal boo xam ne am na info boo xam ne ca pale ba nit yi amuñu ko. dafa am fu may jëm ak yow. ku la waxoon ne dañuy def remaniement gouvernement Sonko 2 ñun sénégalais ñëpp ñoo ko yëgandoo. mu bett ñëpp aussi. et boo xoolee la fois passée Ousmane Sonko am na lu mu wax. ci benn rapport mu ne am na ku ñu épinglé te tuddul nangam mais journal l'Observateur am na lu mu ci andi. tey bu ñu demee ba l'Observateur mën a fekkee li nga xam ne moo di conseil des ministres ba joxe ci information mooy dans ce cas mooy la woon ni na benn. dañ koo dee est-ce que ka ko dee woon deewu ko ñaar bu ñu demee bala nga xam ne ca pale ba doon yem mu tàmbalee jénn mooy kon lu xew beneen nag aussi foofu lay wax ak yow ci li ni mel pour la première fois ñu dégg ca pale ba ñu ne dégg le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom fay waxu politique te waxul waxu état
conseil des ministres bu amee mbirum coalition amul fa place te parti bii di Pastef benn objectif rek la amoon la war a xew ca primature xew ca primature. la war a xew ca palais xew ca palais la war a xew ca parti ba xew ca parti ba. bu ñu demee ba l'observateur ne ñu le président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo ngi ca palais ba di wax ci waxum coalition dans ce cas damay jàpp ne kon am na lu changé bu ñu demee ca palais ba loo xam ne info mënu fa woon génn ñu ne ca conseil des ministres ba. lenn lañ xam ci conseil des ministres mooy communiqué bi ñuy génne ak la nga xam ne mooy feeñ RTS ak Rose. ki nga xam ne moo yor communication bi jamono gi li muy waxtaanee à part ça bu nekkee communiqué bi dafa génn ñu ne lii la ñu waxtaanee ca conseil des ministres ba ñu xëy un bon jour l'observateur nañu du lii rek la ñu waxtaanee waxtaan nañ leneen est-ce que réellement amul ko jox info l'observateur wala ndax palais ba na mu doon doxee mbir bi nekkul di changé rawatina nag palais la boo xam ne góorgóorlu woon nañ ba tëj. moo tax bu ma déggee yi ni mel maintenant est-ce que réellement. c'est vrai est-ce que réellement amul ku koy jàppale tànk ku fay tàmbali di wàccee information en tout cas en tout cas lenn rek laay wax. pour gàttalagum ci wax ji nga wax yépp mooy bu ñu demee ba pare information dafa tëjoon mu tàmbalee tijjeeku ba l'observateur yor ko bu ñu demee ba communiqué bi ñu doon dégg ñu dégg leneen lu weesu ci communiqué ba. bu ñu demee ba si li nga xam ne moo di palais bu mos ñu faa dégg mbirum politique dégg fa politique ñaara mën a am mooy l'observateur li muy wax amul wala kon palais ba am na ñu fa nettee changé lii moo nekk jàngat bu njëkk boo xam ne moom lay def. parce que lenn lañ leen xamee woon mooy am nañ benn sutura yi politique ñu fi bëri ñu doon garaawlu am nañ ay info téye nañ. lu bëri da leen yàgg di njuy fa nga xam ne mooy ca palais ba nag bu ñu demee ba. l'observateur am exclusivité bi dans ce cas est-ce que nekkul ne amul keneen koy jox l'observateur. waaw bu génne woon nañ ko fa génne woon. waaw kay. loolu moom. est-ce que peut-être ki leen waxoon nit ka leen joxoon source ne la Ousmane Sonko wax waxu politique la mooy par rapport ak bi ñuy génne ci Ousmane bi mu naan am na benn ministre bu ñu naan nangam ak nangam. oui bu ñu épinglé. bu ñu épinglé maanaam boo xam ne ministère ba mu nekkoon la mu def baaxul. loolu andi nga ko ma ne lii du bindum taskatu xibaar bindum politicien la est-ce que nekkul ne maanaam politicien moo leen joxaat info gi ni mel. tey bu ni ñu demee ba kër la fa nekkoon tàmbale faa jóge am na lu xew. léegi jóge ba lan la surtout l'observateur am ko lu mu ci jublu ak lu mu ci wundu. loolu mu nekk ay laaj yoo xam ne war nañu ko. loolu benn pàcc la bi l'observateur daal di génnee ci li xewoon ca ndajeem conseil des ministres beneen pàcc bi aussi moom nee na ca ndaje moomee moom président jot na daal di defaraat ay kàddoom méngale ko ak li nga xam ne moo di ci fi ñu toll mais nag mu ngi ko amal ci ab ton bu calme mais également ak beaucoup de fermeté jot na daal di tracé waat lu jëm ci wàllum historique gi coalition boobee daal di rappeler que sax le 10 septembre bi ñu génn jot naa adressé ab lettre jébbali ko soxna Aïda Mbodj pour mu signaler ko la nécessité mu daal di tëggaat wala soppatiwaat li nga xam ne rek moo di boobule coalition mu gën a opérationnel waaye foofee ñu ne président gën na faa insister mu ne jamais il n'a jamais été question de dissoudre li nga xam ne moo di boobule question nee na nag joyanti ak tas moom mu ngi mel ni nekkut li nga xam ne rek moo ko taxoon jóg joyanti la wax waxul tas li nga xam ne moo di boobule coalition ba tax na encore moins de li nga xam ne moo di l'abandonner moom nag je réaffirme mon attachement à cette coalition à son esprit et à sa mission aurait-il déclaré selon des propos rapportés par l'observateur. waaw li nga wax bi it nee nañ rap moom fàttaliwaat na contexte bi te li taxoon jox lettre bi mu bind le 10 septembre moo doon rek sant Aïda Mbodj pour mu joyantiwaat ko waaye boobaak léegi dafa mel ni amul ci tontok yooyu. bu conseil des ministres amee. oui entre toi et moi mon frère. oui wax ma lii la conseil des ministres bi wax ma sukkandiku ca la communiqué ba génn au delà sa communiqué ba bi nga xam ne moo génn pare. mënoo maa joxaat beneen information au delà si communiqué boobu nga jox ma ko sincèrement ma commenté si bu ñu ma communiqué bi dañ ciy bind. ñu ne communiqué wu conseil des ministres le président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye lii la waxtaanee. dafa waxtaanee Aïda Mbodj dafa waxtaanee dañuy defaraat coalition bi dafa waxtaanee Aminata Touré dans ce cas ñu mën see waxtaan. xam nga dégg nga ba. mais est-ce que aussi contexte bi warut mun a tax aussi mu expliquer ak ay jur. bon quelque part peut-être le contexte actuellement Daouda. léegi nag. oui non man du ma la waxee contexte
man duma wax ci contexte. oui man dama lay wax yoo xam ne maa ngi nekk ak yow depuis lors. ok ma ne la heure boo ma indee info dina am boo xam ne dinaa si sori ak bu ma dul sori fi ñu toll ni moom nee ma communiqué bi lii la wax conseil des ministres communiqué la ñuy xaar bu nekk RTS dafa génnoon ne lii. li nga ma waxal nii ne journal bi moo ko wax boo ma génne woon ne RTS moom la wax si communiqué bi ma ne waaw bu ñu génne woon communiqué bi de aussi lii lañ jox ma ne waaw mais pour gàttal rek wax la am na ca wax yoo xam ne sincèrement duma si dóor sama doom léegi nag boo ñëwee si politique xalaat lool ma ne waaw mais ngir yàlla boo ma si posé question bul ne ma bul sukkandiku si nangam parce que sukkandiku ma si kooku pour wax loolu may nga ma ko. waaw maintenant loolu. waaw kay léegi nag boo andee contexte léegi sa xalaat waaw kay jërëjëf parlons politique maintenant. ok Daouda parlons politique ak contexte bi nga xam ne actuellement ñu ngi koy gis ba démb sax dégg nañ ne am na ay nit yu soli seen dàll pour peut-être dox ay tànk jàmm ci diggante président Bassirou ak Ousmane Sonko vu peut-être ci mbirum coalition bi nga xam ne gis nañ président taxaw ne moom Mimi la jiital kii taxaw ne Aïda Mbodj mooy également mooy parti Pastef taxaw ne Aïda Mbodj mooy wéy di des ci boobu les partis. kan moo sol seen daal. ah Ahmed Aïdara nee na kii dem na. source bu lii la. wax na daal. non fi ñu toll nii ku nekk soli daal non ba tey nii ba tey waxagoo ma ba tey je veux que je ne sais pas xaw ma li may wax ñu ñëw si l'actu fait bi lii lu ko waral. oui pas si diw nee na nangam mon très cher war nañ raw foofu yëpp surtout contexte bi xew nii. lay wooyee acte exactement. non peut-être revenir sur la situation. non c'est-à-dire mooy man bëgg naa. démb nekkuñu fi war nañ waxtaan Bamba am na yoo xam ne yëfi ñi nekk TikTok la ñu koy dagg y a des questions yoo xam ne war nañ ko mën a gën a avancer. lu xew est-ce que réellement lii war na xew ban contexte moo ko waral lan mooy nekk njeexital bi kan moo cee gañe kan moo ci gañewul kan moo nekk ci ginnaaw est-ce que réellement ñoom ñaar bu ñu bàyyantee mënul am njeexital ci réew mi et ce genre de questions là mën nañ cee développer. ok léegi li xew noo ko jàngatee d'abord li xew naka nga ko jàngatee. waaw kay foofu dina am solo dañoo ne ci ban contexte. oui. contexte boo xam ne dañu dégg ne xëccoo am na ci politique est-ce que réellement ci politique bi ñaar ñi laaleegum nañ directement non non ñaar ñi laalante ñu directement. combat par procuration moo am combat par procuration entre deux personnes yoo xam ne xamante nañ procuration boobu ñaata nit a nekk seen kam ñaari jigéen ñaar ñoo xam ne kenn ku ne yàgg naa ne ci gouvernement. ñaari xarit lañ ne ñoo laale jàppal ne ñaari xarit yooyu li tax ñu laale. ñaari soxna la ñaari soxna yooyu mooy kenn ku ne mën nga koo tuddee koo xam ne jaar na ci gouvernement ba pare léegi pourquoi jote googi am est-ce que réellement jote boobu war na mën a am. et pourquoi contexte boobu am ci benn foog ñu wax ko mooy nañ ci politique. dañoo gis ne benn communiqué bu génn. ñu ne communiqué bi kan moo ko def ñu ne le président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye parce que dafa am coalition boo xam ne moo tudd coalition Diomaye dindi na fa Aïda Mbodj teg fa Aminata Touré est-ce que réellement le président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye mën na dindi Aïda Mbodj est-ce que réellement leader non nekkul leader ñaar tegu fa Aïda Mbodj sama xel day dem ci ki nga xam ne moo di Lamine Saloum bi mu naan Aïda Mbodj réegul fii ki ko fi teg moo la teg peut-être dafa jaawale ñaar yi dafa jaawale décret bi nga xam ne mooy signé ak bi nga xam ne bee amu ca baat le président il est le président de tous les Sénégalais. mais jàppal ne président bi mënul ñëw suñu kër famille di ko lijjanti Diomaye nag loolu la doon def mooy ci mbir coalition bi est-ce que am na tey am na vidéo boo xam ne je me rappelle et fekkee naa mooy ci vidéo boobu bii le président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye ne coalition gi ñuy wax nii nekkul sama coalition
oui moom moo ko wax. coalition bi nekkul sama coalition kan la mooy suñu candidat bi nga xam ne dañ ko rëkkale woon kooku kan la woon moo di Ousmane Sonko. ginnaaw gi ñu rëkkale Ousmane Sonko si la ñu jëlaat coalition bi andi ko si lan ci Diomaye parce que boobu bëgg nañ jaay turum Diomaye parce que ñu bëri xamuñu ko woon mais coalition boo xam ne yow benn nekkul sa coalition ki rëkkale la woon. beneen bi mooy yow da ngaa fekk ñu tabax coalition bi ba pare nga ñëw rek ñu ne la acca dans ce cas loo xamee ne fekkee woo bañ koy tabax mënoo koo tas rawatina boo ko ci conférence des leaders ñaar yow le président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye yow yaa ne coalition bi nekkul sa coalition Ousmane Sonko la woon bi nga xam ne dañ ko rëkkale Moustapha Bamba Guirassy ñoom ñoo ca nekkoon ki nga xam ne moo di Maïmouna Bousso moo ca nekkoon ki nga xam ne tey moo di ñoom jante ñoo ca nekkoon loolu moo andi après coalition Diomaye am léegi est-ce que si li ni mel le président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye am na droit mën a dindi coalition boobu non mënu koo dindi et heureusement que parti bii di Pastef politique niveau ne ko naam bokkoo ci coalition bi bokkoo ci leader yi kon mënoo dindi coalition bi Aïda Mbodj mën nga ko dindee ca DER waaye Aïda Mbodj mënoo ko dindi ci coalition bi. mais it après juste les élections am na ndaje bu ñu defoon King Fahd je pense qu'on avait recommandé ñu xool naka la ñu changé waatee